solution ak sentie su waxtan bi modi yalla nango wul kuko bokale te suñu borom amna ay soldaram ci buccep bi nga tib ci sa bir nek togal ka sa bop man na wul beti ku nek catastrophe ci yow te gis nañu ni soxna aram aaj jaajeuf la fayla te gis nañu ni ci Sri Lanka ci Indonesia ci Hind catastrophe yi feñ na fa ba mu dey seuk ci geej go xamanteni ni yaang moma dekk mu lewet dom nga dan xey tek sa parasol ak sa sarbet di ci beg geej goga soldaru yalla suuf sa nga tok soldaru yalla neeg bi nga nek ci biir neeg bi togga togga gi ba pare reer teud ci sap lal ha gint da di déclencher nga nek Sénégal nek feneen ki bok ci gint ga diw bok ci gint ga diw bok ci gint ka ba mu neex ci ñu borom mu yamale ka fa nga da di yew loolu lepp ay suti yalla lañu sa nurihum ayatuna fil afwaq wa fi anfusihim atayatabayyana lahu annahu huwal haqq atayatabayyana lahum annahu huwal haqq yalla neena dina len wan ay keman ñu xamni man may yalla ndegam cinema bi rek ngay setan hollywood gi defar ka construire ko jël ay psychologue aki lune defar film bi film yi neex fi waye neex afrique estama suñu borom subhanahu wa ta'ala kon nañu ragal yalla nañu dello yalla limu mom boy toge nak di wax naan ñi ngi ci akhiru zaman da fay doy war lol waye ñi ngi ci akhiru zaman ndax dig bi nga xamanteni ni moy neratu akhiru zaman ñi ngi ci sayyidina limam do mu soxna kumba ndoy la ak mam alassane ciow le bu pire ci tefesu geej ma ngi bëgg dugg nak ci ay mbir ajiba na ya lay ya ma asral ins wal jin ayni rasulullah ala ya ajiba wa ki directement rek la tudd ya ngi ne ma jian wa directement la tudd sama mi a ci bo ma bëgg nak ngeen ni tek tay degluma fofu dañ kay benn benn sarxa sarxa yaate pen ko ngi ñew xarx ba xar ba yaate sawo ngi ñew yaminu yaate simali yaate bay lay ni sarxa sarxa yaate pen ku pen ku di na ñew xar ba xar ba yaate sawo sawo di na ñew yaminu yaate القرآن دفع وحني نون ولو خلم وما يسرون ما أنت بنهمة ربك بمجنون خمجة وحجو جوكوكا وحكونا دنجة ينجلم ريو
di nga yëngal tuuti nation waye 1883 ci tefesu geej gi sayidina imam soxna kumba ndoye ko jur ak mam alassane tiaw da dal wetal boromam nak da ngeen may deglu wala ma nopi da ngeen nan tek deglu ba ndax li luñu ñor la ndax moy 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 guddigi guddig ajibo da ya la ilaha mu don dundé jaxam yattagalam bo déggé ñu nan layen yi lu waral la ilaha illa lu waral layen yi dañu ni ab yonenta lañu yor dédé layen yi waxnuko bay lay moko waxal bopam bay lay taxaw ci tefesu geej ga tayit lamu jëk wax défi la dafa né lima fi wax ku ka fi wax ni ajibo da yalla yalla ma yoni ba mu am at te dara jotula bayi len ma dem ca koka lolou defi la dug nañ ci téméré at ak nangam wuy ci len wote bi yalla ba nu ñëwé wuy ci wote bi yalla lan la joxé wala ba nu ñëw wuy ci wote wuy ci wote bi yalla bala boba lan la def da dan liggéey yattagalam dem tefes djel geti ter djel djen yeb sedele muy aday lebu ben djemi bis mu dadi taxaw ni yalla ko yonni ñu ni xamone nañ ni li nak fi lay mujj gu ne bi bi xamone ni sik ndof lay mujj innal imamu jann akhasul junun ñu ni bay lay dofna سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع رضوانهم بإحسان إلى يوم الدين بوك جيلي ني ngi len di nuyu nuyu bu joge ci West Africa ba mu kay waxe fi joge ci sang bu tedd ba fa yalla wacce kaddom joge asama wacce ci sayyidina al-imam al-mahdi alayhi salatu wassalam 1883 mo wote aji bo ta yalla wisilen wote bi yalla wisilen wote bi yalla bobu nak taxa yaatu lol ndax yamale wu rek ci senegal bu mu dëkk yamale wu kay tamit ci afrique yamale wu kay tamit ni ci amerique ni ci europe ni ci moyen orient ni rek wisilen wote bi yalla nak ñepp ci lañu bok ndax yalla dafa dogal sayyidina imam alayhi salam yalla ko dëkk ci alquran al karim sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam déggale ko aw xélam dégg leen ci mahdi mahdi dina ñëw bu ñëwé dina andi walé waccu sayyidina isa ruhul ilahi yalla ci kattanam ak yërma leen def loola mahdi ñëw feeñ ba appam jot am ñeen fukki at mu wote wote bu siiw jur dom ju tudde sayyidina isa mu wax ni wote bi kat bu deme ba dara am ci xale bi tudde sayyidina isa mo fay matte yalla ci katina ak yema dem def xale boba ci dogalam takul lati wul febaru ba appo ba jot ci fanmer at ak ñet sayyidina imam kenadina isa ak bi lek rok wote bobu ñu won wi doon am yeppa wu nuru waay bi ak waay ci mo la mo ci mo nuru
dafi amé dafi jubé wacce bobu di ko ba naté ba démi wit ñaar fukki at ñu génn da ko réew ba ba di jël wacce di ci suñu bagage ci gën ni wa ci ndigalu nak ko la faaw raasi di ni fi jaar yépp ci sayyidina Omar ibn Imam Allah bay sidi jo ibn Omar ibn Imam Allah بابران ابن عمر ابن امام الله بكي املاي باي املاي ميتو ابن سيدنا عيسى ابن امام كل امام امام طلبي ولي دي ليغي بو رافتنا دين دينا جي سيول كتي افريك كيب با نيب جيل كي لولو تي دو بات سي نيون بي جيل دينا جي كوف تي اندي وروب با امريك لولو نا موم لا نيو ديفانتي سيول ووتي باي لاي دي جانغ جانغالي باي لاي عليه السلام دي خيت دي يالا جو mu andi nag ci société bi ñu dégg dàqa aada ak lépp loo xamanteni ni dafay nekk bidaa ci diine saxal ci suñu làmmeñ li taw idu la ilaha illallah ak liggéey natt zakat moytoo tool sa moroomu julit respecté yi tamit diine yëpp ndax yàlla dafa dogal ñetti diine yëpp nag ñu ko jóge ci yàlla te benn yonent nekkul lu dul julit yàlla nu ko nekk ci alquranul karim kon loolu day ci moom la ñuy faram fàcc yi ci fële bi jëm itam bi di al islam la paix laïcité programme bu rëy la nag ñu ngi jóge fii nag côté bi insha allah nag njaboot yeeg taalibé yi di dem di fekki sumuy moroo xam ni ina xaji umatukum umatul waida wa ana rabbukum fataquni yàlla nee na fekk yéen a ngi bennoo di ànd di jékkateendoo di teran di tegandoo إن هذه أمتكم أمة واحدة ذا بوبا إن شاء الله لنجم صنعتا مرجان تجار يانا فتنوها واتر بايناس خادر أكتوا الله أكنين نينا خمين تريا لنينا إنا خلقناكم فمنكم ساكر ومنكم كافر والله بما تحملون بسر ما لن بند من سما قرقار نيما دفلين مي أي جلد نيما دفلين مي أي يفر نيبنك نيتلا ci yàlla jub lu bëgg itamit nit ñi respectante bëggante soppante yërëmante kenn ku ci ne di moytu sa morom kon nag ci biir catholique boobu ci biir synagogue boobu ci biir diine jojo ñu ñëpp daal di bëggle ci adam ak aw yàlla nee na mohamed jugement bi joxuma la ka joxuma ka malaaka joxuma ka nit maa ko yaram ak yàlla kon loolu la ñu fam fàcc tey di ñaan la ku la amin wantu bi xëyri wa salaamaaleykum wa rahmatullah. Thank you.